njabootu Serigne Touba gi di xalifa général des Mourides suñu borom yàggal ko fi dolli ko kattan ba mu mottali mboolem naal yi mu naal yëpp ak yéene yi mu yéene ngir liggéeyal ko Xaadimu Rasuul di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. di am mbégte ci jataay bi tey fii nu nekk ci gouvernance ci Ndar ci béréb bi nga xam ne bu ñu tuddee Ndar rek tudd béréb bi xel yu bari dana am lu mu xalaat dana am lu mu dem. di nuyu it sëñ Mouhamadou Fall mi nga xam ne moo jiite ñaari rakkaay yi kuréel bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal mu nekk moom it kilifa goo xam ne gu am solo la ci jataay bi ak liggéey bu am solo bi ñu koy ñaanal yàlla jàppale ko bu baax a baax ak ñim àndal ba ndam yi mu bëgg ak yéene yi mu am yëpp ci yóbbu fa liggéey bi mu sëñ bi gungeel ko boppam jàppaleel ko boppam ba moom ñi mu càndal ñoom ci réussite totale ci barke Cheikh Amadou Bamba. béréb bii nag Serigne Mor mooy béréb boo xam ne bu ñu ko tuddee rek dañuy wax ne mooy béréb boo xam ne ci la lislaam yëkkati ko am ndam ndax dafay mel ni bu fekkoon ne ñi fi andi woon Serigne bi seeni pexe sotti woon na wala la ñu bëggoon am na ko tey jii du ñu taxaw fii di ko wax ndax lu tax du ñu taxaw di ko wax mooy bu boobaa day mel ni ak sëngeem lay doon waaye tey bu ñu mënee ñëw di ko fàttaliku di fi jaar dana am ndam lu am solo. dafa am ci mag ñu baax ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi muy tudd Serigne bi nga xam ne moom dafa cité bi sëñ bi génnee Mbacké Bari béréb bu nekk bi mu agsee fii fi Ndar dafay wax ju am solo ci sëñ Touba dana ko laxat aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa addalaali min ahli shakki wal fanadi dana ko taxaw nga ca Ndar taxawaay boo xam ne dindi nga fa maanaam jàngoroy réer ak rëy ak saytaane ca ña nga xam ne mooy ahlu shakki wal fanadi ña nga xam ne dañuy sikk sàkk ba noppi di ay boroomi fen ñooñee tey ñuy war ñoo xam ne dañoo nekk ci naax saay sëñ Touba ba nga fa taxawee taxaw nga fa taxawaay bu wér taxawaay bu rëy muy béréb bi tey jii nga xam ne ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba fi la jullee woon ñaari rakkaam yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku jamono bu nekk waaye it fi la tontoo woon gouverneur général tontoom lu rëy loolu nga xam ne adduna bi yëpp war nañ caa xamee moom ak wéetam yàlla la ak wétalikoom yàlla la amul benn yitte bu mooy rek wéetal boromam la ma waxoon it ne jamono bi may wéetal yàlla sama borom di ko ber te boolewu ma ko dara ku dul man ku ne boole nga yàlla ak dara uwahidullaha walastu ashraku shay'an bihi xiina siwa yushrik loolu moom sëriñ bi ko waxal boppam moo waxal boppam ne kon moom dong nga ber woon ci bokkaale ga waaye ku dul moom rek bokkaale woon nga yàlla ak dara te loola it firndeel na ko tey mooy bi mu fi ñëwu fi moom dong andi wuñ ko fi moom dong mbooloo lañ fi andi woon waaye teewul tey yaakaar naa bu ñu màggalee 5 septembre yaakaaruma danañ fi woote waat beneen bis bu jëm ci ñi fi ñëwoon ngir fàttaliku leen ndax bu fekkoon ne lu ñuy xaj-xaj loola wala lu ñëpp di bokk la day mel ni kon moom waxal na boppam ne yàlla jox na ma lu kenn amul te kenn duutu ko am béréb bi mën na ca bokk ilay yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mu mukkini loolu mën nañ koo déggee fii ndax doo dégg 6 septembre doo dégg 8 doo dégg 9 te moom doo nga ñëwuloon te bi mu fi ñëwee it taxawal diine moo ko fi indi woon may wax ne jataay bii béréb bii tey képp kuy taalibe Cheikh Amadou Bamba képp koo xam ne ab jullit nga boo ko gisee rek am na loo war a fàttaliku am na loo war a yëg am na loo war a gis loo ca war a fàttaliku mooy nga xam ne l'islam dañu daan cité ay jàmbaar di wax ne diw jàmbaar la dee na ci toolub xare diw dee na ci toolub islam Serigne Touba rek la suñu borom defal lii nga xam ne ay yonent sax li ñuy màgg seeni noonu fàtt nañ leen ana Zakaria ana Yahya seeni noonu fàtt nañ leen baax mënta weesu doon xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Omar ibnul Xataab al Faruq dañu ko rendi dañ koo jam ku ñuy wax Lu'lu ibnul Mughira te bi mu koy jam mooy xalifa bi yonent bi Seydina Ousmane bi ñu koy rendi mooy xalifa bi yonent bi Seydina Ali bi ñu koy jam ca Kuufa Baghdad mooy xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana ñooñu ñëpp l'islam lañ doon xeexal ba tax loolu am Serigne Touba nag léeg-léeg yàlla mas a defal loo xam ne kenn mësu ko am mooy dajeeg say noonu te nooni Serigne Touba ñoo gën a bon nooni tubaab yi ndax noo gën a bon nooni yonent yi ndax nooni yonent yi mënuñu woon a defar kaso mënuñu woon a defar kënu amuñu woon bato yu ñuy exilé kenn di fa yóbbu sëñ Touba nag loolu sëñ Moussa Ka ko wax dafa wax ne misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér te noo raw ci ak bon te noo féeroog borom Touba kon loolu day wéral loolu Serigne Touba nag loolu waroon nañ di laaj ne waaw lu tax yàlla yabal ay yonent ay noon yonent yee rey yonent yee yabal ay wàlli noonu wàlli yee noonu ya rey leen tañ doonoon ay junni nit sëñ Touba di kenn ba noppi dajeeki noonam jëflanteeg ñoom ba noppi nag te gaañut kenn gaañu ko loolu moo tax nañ laaj bu boobaa da ngay wax ñi koy laaj waa jamono na leen ñii seetaan film xam nañ ne acteur du faatu ci film ab acteur du faatu ci film dees na ko tëj dees na ko dóor dees na ko matt dees na ko lakk waaye du faatu acteur principal bu l'islam nag mooy Cheikh Amadou Bamba moo tax mënee sulaa rey mënee sulaa roy loolu sëñ Mor bokk na ci jataay bi loolu la koy firndeel mooy loolu moom nit ñi dañ ko war a jiital mooy moom day acteur principal bu l'islam fii it ay ndam daf yu rëy rëy dafay xew yoo xam ne fi la sëñ bi jullee ñaari rakkaam yooyu nga xam ne moom la ñuy fàttali ko tey
te mu nekk nga xam ne loolu tatawaan la li ngay jëkk a xamee njàmbaaru sëñ bi mooy bu ko sooboon du ko def ndax tatawaan la ak naafila la coobarewu la waaye jox yàlla xaqa moo ko waral waaye it mu tontu fi tontu loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jair maanaam jihaad yëpp bi ci gën mooy baatub dëgg boo wax buur bu bew buur bu am doole bu ñëpp di ragal nga wax ko dëgg te sëñ Tuubaa moom dane woon walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnii nii wa yunjini aw ma ko may ragal aw ma ko may yàgg ku du suñu borom 84 yi nga déggoon yëpp ñu convoqué leen bi ñu fi teewee keroog bi leen góornóor wooyee dajeeg ñoom te waxam juree joojee maanaam 84 ya ñoo jiitu sëñ Tuubaa 83 yaa jëkk a ñëw amul na ku fa toogi ni kuy julli maanaam toogi ni kuy julli ñëpp moom lañ toogee woon amuloon naam amul labbayka amul yenn sant wuñ daan wuyoo lu mooy ñoom wuyoo ci na leen tubaab ba digaloon sëriñ bee mujj a ñëwit sëñ bi mu ñëwee fii ci gouvernance bi dafay woon ne njàmbaar gu rëy bi mu njëkkee accès rek li mu njëkk a wax mooy yéen ñi ñëpp maa leen wool woon maanaam dégager engagement pour ñee won leen ne doo leen ci dara daan na yéen ñi maa leen wool woon daan na nit ku ñuul dafa xeeb boppam bu ma leen woowoon doo leen ñëw moo tax ma jaarale ko fii daan na li ma leen di doyee nag yaar képp la ngeen bali ngeen jàpp jox ma seen bopp ku ci faatu ma yóbbu àjjana defoo leen ko ma baleen ngeen di sonn ci diine ku faatu dem sawar te loolu la koy firndeel mooy bi mu waxee loolu li nga koy xamee mooy ginnaaw bokkaale nañ fi yàlla ñëpp na cell kon bu toll ak sëñ Tuubaa luy xew te foofee moom kon na ngeen bàyyi li ngeen jàppoon te jox ma seen bopp ku faatu ma yóbbu ko àjjana boo leen ko deful nag ma bàyyi leen ngeen di sonn ci diine ba faatu dem sawar góor noo taxaw ci seen kanam jëfandikoo baat boo xam ne nañu xam ne ñiy gëstu nañu topp xam ne adduna gëstu dafa jot te yaatu na te ñiy wax lu nu sama classe gii nga xam ne dañuy wax lu leerul ak di wut ku ñuy yëkkati nañu xam ne gouverneur bi doon wax ak ñoom waxut ay français waxuloon ay anglais baatub arab bi la jëfandikoo ak ñoom ana mu dabbirul umur la waxoon waaw ana mu dabbirul umur maa yàlla maa yor mbiri jaam ñi maa koy lijjantee nu ma neex kenn tontuwul keroog ñëpp a toog toogi ni kuy julli sëñ Tuubaa rek a càpp ndaay bi mu waxee loolu sëriñ bi dafa mel ni ku tàggoog sagoom daf ne bëreet ci kaddu googu mu wax mel ni kuy ñaaj nit ñi di ko téye ñi mu bokkal jataay bi naan ko Ahmadou tee ngaa jekki te fii la woon jekkil jataay bi lee mu jeex jekkil léegi jataay bi jeex sëñ Tuubaa na ñaadam tànk yu dëgër jéggi mbooloo yi ba fekk góor noonu fi mu taxaw ak ñi ko wër ñëpp casquette bi mu sol baaraam bi la sëñ bi dugal ci diggante jëbi ak casquette bi di fëgg bopp di yëngal bopp bi naan ko kazabta mudabbiru umur hayyun laa yamut wa satamutu incha allah fu mu ko xëri waxoo dëgg de kàcc nga de li nga wax dara du ci dëgg ki nga ne moom nga mudabbiru umur baat bi mu jël moom la sëñ bi tëggal li mu tëgg na ko kazabta mudabbiru umur hayyun laa yamut ki nga ne moom nga doo ko ndax kooku hayyun laa yamut wa satamutu incha allah fu mu ko xëri yow nag waxoo dëgg te sag dund li ci des bëriwut ci la door a waxee nag ne lii baana kaw nii jumlatal umuri li saarifil mawti ilal amiri door a waxee am na lil baaxi la si lay sa yamul wa kullu man xasada dur yi yumit loolu bokkoon na ci jataay bi nga xam ne xewoon na fii ci béréb bii ñu nekk sëñ bayit yooyu doo ñu ko faram fàcceel rek waaw loolu dafa wax ne lii baana kaw nii leer na ma sama nekk li jumlatil umur yi maanaam sama mbir yëpp leer na ma leer gi ma leer nekkal gi mu nekkal yàlla li ko waral mooy li saarifil mawti ilal amiri mooy wëlbati gi yàlla wëlbati jëlug dee dëggal sama kaddu ba góornóor boobu dee nee na ci la wéer daan na nag am na nil baaxi la si yamut yàlla moo ma garanté moom mi dul faatu wa kullu man xasada durri yumit ku jóg ngir bëgg maa lor faatu loolu leer na moom loolu sëñ Tuubaa loolu leen wax te fii lu ne xew na fi daal sëñ Mor ci diggante sëriñ bi ak nasaraan bi ci ñu xam yu wér yoo xam ne dara nekku ci sikki sàkk sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mu baax ma yàlla na ko yàlla dolli kattan te dëgëral ko moo ma nettali ma dem ci këram di ko gëstu mu ne dafa am genn kilifa goo xam ne dafa ma sa gisanteeg Cheikh Abdou Lahad ba mu gisanteeg moom na ko sa baay sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko lu ko yàllaam ji defal waaye jaral na ko ba muy julli bureau góor fa la ma fekk daan na ko waaye bi mu jullee ba ne asalaamaaleykum ba gestu ba ne ana ko ma woo ci yéen nee na kenn desul ci bureau ba keroog ñëpp a daw rek rajale buntu ba daw génn waaye kay seen kilifa gi bi ko sëñ bi xinni ko ba ne ko du yaama woolo woon nee na sentir gi ne tipp dagg mu yàq yére yëpp nga xam ne loolu wane na ne loolu li muy tekkale mooy fa haysuma taxaf ilaahakal ahad yaqafka min xafiko kulla ahad saa yoo ragalee yàlla rek lu dul yàlla ragal la te moom sëñ Tuubaa mooy lay sun li jumlatil ida amaxoo xëyra man xama waaw xanaa teewe nañ ñun ca Touba ku tedd ki di sëñ Sidi Muxtaar ci kanam waa kuréel gi soññee ci bis bi jaare ko sëñ Cheikh Bara Laay tam mu yëkkati ay kaddu kon màggal bis bu ni mel maanaam ban soññe nga ciy def waaw loolu damay wax ne la sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous te ku ne nangu na ak ragal yàllaam yaakaar naa dafa wax ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun isxara rasulu min riqil mudillina dana nit ku ñuul moom day force ci moom bu bëgg sëñ Tuubaa mu ne lu tax mooy moo ko goreel mbuumi njaam ak réer moo ko dagg te boo seetloo la tàmbale ca 934 ci almaami Abdul Xaadir
di jaar ba 1895 xool ci Afrique de l'Ouest ku fi tubaab yi mës a jëflanteel ku mën a doon boo ne daje naa ak moom suba tàngam tokkusaan nga lañ cay teg dee na xur sàngam la dajeeg tubaab yi dee na rek nga cay dégg sëñ Tuubaa di kenn dong na bi jaddidu sabil bi la adan aw allami dana leer kenn du faatu kenn du loru maa koy liggéey ba mat loolu moom du ab murit du xaadir du tiijaan du laayeen képp ku diine l'islam ak yëkkati koom ñor la màggal bis bi da laa war ndax bu rëppeelu woon rek rëppeelu l'islam la fii ci Afrique rawatina nag ab murit maanaam mbërum lamb bu demee ca lamb ja ba daan da ngay gis na ay soppeem ak i xaritam jóge na yee dañuy màggal bis ba mu daanoon ak di ko màggal bis bii nag day ndamul Serigne Touba ci biir Ndar kon koo xam ne tey jii bu Serigne Touba takkoon xare dem na day xeexi da nga takk sa xare ngir jox ko sa bakkan màggal bis bi dalaa war ndax ndamul Serigne Touba la te moom dong moo ko la waaw jërëjëf Serigne Mor fii moom it bokk na ci béréb yi ñu koy wax toolu buur nga xam ne fi lañ boole woon ak Serigne bi ak gaynde gi nga xam ne loolu moom day nekk dafa nekk lu wér a wér du lu ñuy waxantu yooyu nga xam ne foofu booba ñoom ci jamono bu nekk rek ñu ngi pexe lu fi tax sëriñ bi mën fee jógee nekkoon seen yitte ndax jëkkee wuñ ko fi jëkk nañu dugal ñett waaye mel na ñooñu la gaynde gi fàdd sëriñ bi it am na ci mag ñi comme doon waxtaanal bis na ko man day bañ ma fa tàbbalee sax yéex na maa xam ne gaynde nga fa sëriñ bi nee na yéex naa koo seetlu daal daan na ko ndax béréb boobee de yonent bi keroog dara na ma ci dënnam na ma sama xarit nga nee na loolee nag sedd na sama xol ba ma gestoo laa door a xam ne ndeke gaynde gi fi te loolu dana dëppoo wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxol usdu fi ajaamihi talin nga xam ne kon it mooy képp koo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen dimbal moo lay jàppale moo lay wéttali boo dajee woon a gaynde ca digg mën ni git gaynde ga dana nooy waaw ko nga xam ne kon loolu day wone wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaasi wal xasan falaa yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqaayat tuxnihi anil kinani mooy képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ngay liggéeyal waaye musaahiba sidq wal ixlaas nga ànd ci akuk dëggal akuk selal falaa yaqaafu bu mu ragal wala yarju bu mu yaakaar bul ragal ay lor bul yaakaar kenn ku dul yàlla ndax nee na kaaraange ak yàlla dana la bàyyi ko ci wet gu nekk ñëw gunge la wéttali si la kon béréb biit bokk na ci béréb yooyu nga xam ne ñii ñëw Ndar di màggal si war nañ di ko vérifier bu baax di ko gëstu ndax da ngay dégg ñu ne boole woon nañu Sëriñ Tuubaa béréb sàngam gaynde waaye fii ñu nekk tey ci toolu buur fii ci Ndar boole woon nañ fekk Cheikh Ahmadou Bamba ak gaynde ngir jublu ci lu ko lor waaye gis nga la mujj lépp waxal na ko boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam senge ko aar ko ci fànn yëpp gunge ko wéttali ko yégal ko ne ko sama xarit nga sama soppi nga te loolu fii la amoon ci béréb bi bu mel ne itam fii ci Ndar comme ni ñu ko doon junjee sànq mag ñu bëri wala mag ñi fi newoon sax te suñu borom dimbali leen dañoo toppoon ci gannaaw itam ba di ko firndeel sax ci ay taalif ak yu mel waaw loolu lu am la ndax fii moom it mag ñi daanañ ko fekk bokk na ci ku mel ni sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé moom mel na ni liñ naan xan nii ani taarif maanaam ku siiw la ku ñëpp xam koo xam ne bu ñu tuddee histoire murid faaw ci Ndar xel yu bari dem ci moom rawatina bu ñu tuddee xasida googu ñu tuddee Assiru Mahal Abrari te it moom it dafa nekkoon xam nga sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé damay wax ne léegi-léegi nga dégg nit ñi nettali loo xam ne fi ne li ngay xamee ne sëñ Tuubaa moo garanti boppam kuy dem ñi nga batale si yëf nga garanti leen ba noppi ñi nga fi bàyyi nga garanti leen yow ku la mën a lor ah kon xanaa ko loolu danañ ca mën a gëmee li mu wax ne walastu arju sadiqan walam axaf udwa wa zimaami bi yadillah yaakaaruma ab xarit bu may gunge ragaluma noonu bu may wéetal sama nos yàllaa ko yor te ca Mbàkke Bari la déparé woon waxoon ne yàlla bu ma ko dénkoon bantu xat sax du maxe kon bu waxee sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé ne ko yaay sama seere ba may liggéeyi te feeg may delsi doo fi wopp doo fi faatu te xam nga kon loolu rek doy na moo tax sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé am na ay bayit yu am solo yu mu wax sëñ bi te loolu boobu bi sëñ bi jógee ci géej gi la nga xam nga sëñ bi moom bi mu fi dajeeg moom c'est seen wax ja ñoom ñaar te mun ko xasida ak Assiru googu nga xam ne booba magi Ndar ñi bin àndee dajaloo ñoom ñëpp ngir ñaan intervention pour sëñ bi mën a moom boppam delluwaat te waroon a bind ci kayit te yooyu yëpp sëñ bi gàntal ko ndax sëñ Tuubaa moom du ñaan ku dul yàlla boromam loolu lu mu jaayante la yaddi li mu wax nañ karimi naa fen sama din yàlla rek lay tàllal loxoom du ko tàllal benn mindeef waaye ba mu daalee sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé jox ko xasida ak Assiru googu waxal ko boppam ci làmmiñu boppam na ko ku géej gi maa ko fagg woon maa ko sakk woon loolu la ko wax maanaam xasida gi sëñ bi ci ron jullikaay bi la ko génnee lim ci tàmbali woon ndax biñ ñëwee sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé bi nii ñëw fekk na sëñ bi ci naafile jataay bu xaw a yàgg la maanaam bu sëñ bi sëlmalee bañ bëgg a jege si rek mu kabaraat bu sëlmalee bañ bëgg a jege si mu kabarat bi mu sëlmalee gestu na ana kooku mu ne ko man la Ahmadou Ndiaye Mabé mu ne ko bismillah mu nettali ko nag na ko noonu kat dañoo daje woon ba bindoon ci këyit ñun ñëpp wax ne tubaab bi moom dañoo bëggoon seen diggante wax ca waxi mudaaraat ak def islaax wax ba yeggal ca la ko sëñ bi xamal ne ko daal ku tooñut kenn du dem di baalu kenn àq
kanu tooñ kay la ñu war a balu waaye monsieur su dégg kun tooñ ba noppi mu dem di balu kooku tooñ waaye nag daal di na sëñ Ahmadou Ndiaye moo ko waxal ci làmmiñ ñoom ne ko tukki géej gi maa ko faggoo dañoo wax ne keroog sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi daa yëkkati kàddoom ba ñëpp dégg ko maanaam ci kanam sëñ bi da koo dabalaat bi mu ko joxee xasida ak asiru gi ba muy génnaat la ko sëñ bi dabalaat ba muy tollaat bunt bi ne ko te doo fi wopp doo fi faatu nga xam ne baatu dabalaat la loolee ma ko moo tax moom it bi mu ñëwee asiru gi li ko ci sëñ bi joxoon da koo denc bi sëñ bi ñibbi seen ci géej gi nag ba wàcc Ndakaaru ba mu yëg nag information bi agsi ne tubaab yi indi nañ sëñ bi te war naa ñëw Ndar mu daw nag songu gaal yi moom sëñ Ahmadou Ndiaye xamatul fu mu ko defoon di daaneel gaal yi nag di daaneel di wër ba gis nag asiru gi ko sëñ bi joxoon muy wër nag mbedd Ndar yi naan moo ma ko waxoon moo ko def moo ma ko waxoon moo ko def moo ma ko waxoon moo ko def ndax ko doo fi faatu jooju moo tax nag ba mu ñëwee nag ba sëñ xam nga sëñ bi ñëw na fi ndax juróom-ñaari fan wala juróom-benni fan ci weeru juróom-ñaari fan juróom-benn ci weeru Soxbaan muy baraxlu la sëñ bi wàcc Ndakaaru ñëw fii fukki fan yi juróom ci la gisanteeg Cheikh Ibrahim maam Thierno borom Darou Mouhty nga xam ne nag dafay jógee nag jëkk ñuy koor gi nekk ci wëram boobu mu doon wër bi muy tàggoog sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé nag nga xam ne sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé dafa wax ne way bi dafa wax ne xaala Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé Ndar mu waddiyan xalilahu wa habibahu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ba'da awdatihi fii jazirati ma yomb bi jumhuriyati Gabon alxaaliya kon xam nga moo lay xamal ne bim sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw te kon xaatabante na noonu wa kaana Cheikh Ahmadou Bamba ahli isti'dad li rujuu ila watani Touba saliman min kaydi nasara wa makrihim booba sëñ bi ñëw na fii nag bay waaj pour dellu nag mooy doxub Daaru Salaam moom boobeeg sannoosim bi nee na nag nekk ku mucc ci noonu yi dafa wax nag ne inni uwaddihu xillan maa ujalisuhu illa wa zuhsiha an qalbi bihi l kasalu nee na maa ngi tàggoo xarit boo xam ne soppe bopp du ma toogandoog moom mukk lu dul mu dindi ni ci sama biir xol lépp luy ak tayyal ak yokkat inni uwaddihu nadban aaliman wariha man in hadattu shuyuuxal jili fal awalu nee na maa ngi tàggoo koo xam ne ab sang la borom xam-xam la ku sàmm la daan na mooy koo xam ne bu ñu ko doon lim ci sëriñ si dama naan mooy première moom sëñ Tuubaa inni uwaddihu man xay bi taqiru bihi man xay ni taqiru bihi wala xal bu bun sharihun fal yatihi amalu mooy koo xam ne it bu may tàggoog moom ci la sama xol daan sedde sama xel ci moom la daan dale moom Serigne Touba sama dënn ci la daan ubbeeku daan na it mooy koo xam ne moom Serigne Touba inni uwaddi hibban sadiqan walahu fadailu qad habaha man lahu al azalu nee na maa ngi tàggoog soppeeb xarit boo xam ne nga ne lim lamboo yàlla may borom azal dogal ba dara amagul moo ko def ci Serigne Touba yoo xam ne bërëb bi ziar la comme fi ñu jógee noonu ci toolu buur ak fi ñu jógee ci gouvernance ñëw fii tey ci laboratoire bi nga xam ne sëñ bi moom it bokkoon na ci bërëb yi nga xam ne fi la nekkoon kon mbokk yi ñu xam ne sëñ bi def na fi ñeen fukki fan yu manqué ñaar yoo xam ne tubaab yi béréb bu nekk dañ ko fay wëccee di ko fa jëme waaye moom dégg nga la ma wax rek nee na inna lasi maha isa ata ndari li nga xam ne moo far lori ndar ya ak coono ya nee na weesuwul jubug yàlla gi rek waaw nga xam ne jubug yàlla gi rek mooy ki far yooyu yëpp ci béréb bu mënoon a doon ci béréb yooyu nga xam ne doon na fa nekk waaw. benn simili rek toppi jaar-jaar yi waaju baax rawatina ko toll ni sëñ Touba. ñëw ba fii ci laboratoire yan ngëneel lañ mënuñ ko lim sax waaye. waaw loolu ñaar la sëñ bi wax ne képp koo xam ne sàkk sama mbégte la tax a jóg ci sant ngay dëkk ku sama mbégte naqari ci coono ngay dëkk loolu ñuy bind nañ xam ne dana inna alladi yaba sururi yakmadu amal la si yatlubu fa yahmadu mooy ku jóg ngir di sàkk sama mbégte sant rek ku sama mbégte neexut toroxte rek waaw loolu rek loolu nag dara gënte rëy jóg di saytu ndax jamono dana ñëw mu jafe lool lii nii jamono dana ñëw mu jafe lool mooy ñu mën a xam lu wér ci ne fii sëñ bi tegoon na fi loxoom wala fii sëñ bi tegoon na fi tànkam boobaa jamono mën na soppiku yeneen ak yeneen ñëw waaye lii fi ne lii ñuy wax ni day lu wér a wér loo xam ne béréb bu ci nekk sëñ bi teg na fi tànkam te dara gënte rëy ci àdduna mooy nga jóg na maa ngi dem ñu ne lu tax nga jóg nga ne mooy jaar ci tànk yu Serigne Touba jaaroon ba am ndam lu am lii ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di mbégteem ñëpp di tolluwaay ñëpp boo xam ne ku nekk am na ca wàccuwaay boo xam ne mën su ko misaal tey boo jógoon na maa ngi jëm ci Serigne Touba li mu wax rek ku xalam jëm ci man ma dox jëm ci moom ku dox jëm ci man ma fax jëm ci moom ku fax jëm ci man ma faal ko saa bopp te ku ma foog dutoo laal suuf loolu sëñ bi ko waxal